day waaw daal di ne yéeg Mimi Touré bi la bañ na du ko wàcc maar di taali waaw Mimi yéene kaa ne dama ne la Idrissa Seck day daal di ne bloqué nag ay salaire ay jegeñaale Aminata Touré yaa jum wala maaju ma ne loolu am dama ne la am na kenn koo xam ne ci conseil économique googee lay liggéey waaw nee na ñin ci wan réew la nu ne looloo jara laaj parce que ñun nag dañ di ay sénégalais te dëggantaan am tamit ay contrat à durée indéterminée dañoo embauché yéene kaa gi ne waaye nitu Cees ki day waaw daal di lay accéléré nag guerre bi nga xam ne kon moo dox digganteem ak Mimi tekka ñu jokkal day waaw nee na dañuy tuumaale ay jegeñaale Mimi Touré lañ waa léegi nag et après te ca gën a bëri day yaakaar nee ne bokkuñ sax affaire la ma leen di fàttali daal waaw te gis nga ci jamono joo xam ne Idrissa Seck mi ngay jéem a génnee ay ndaw yoo xam ne day xeexal nañ président Macky Sall bay bëgg a dee di leen ndax waaw te jamono jooja ma ngay recruter ay jeunes yu bokk ca parti réew mi laa wax lii quotidien ne conseil économique googee waaw Idrissa Seck day ma ngay buntu xatal nag ma ngay persécuté kon ay jegeñaale Aminata Touré te jamono jooja critique yéene kaay nee na gis nga statut de l'opposition boobee kan moo ko jiite waaw projet ba day moor nee la daa judd rek dee allahu akbar parce que Idrissa Seck day ba mu soppee ko mburoog soow dem ca Macky waaw la coowal njiital opposition boobee tabbigee jël weneen yoon te xam nga ni banqaas boo toog waaye doo ko gor waay te doo jëlub alal jébbal sa noon ku lay daaneel lii la Ousmane Sonko xam day ba tax mu daal di rëdd nag yoonu boppam loolay dëgg le témoin yéene kaa ne 2016 ba léegi ni lée waa kër Macky yi juguñ di defal Ousmane Sonko promotion waaw Macky Sall est-ce que nekku leen sax mooy agent marketing bu Ousmane Sonko waaye gis nga Ousmane Sonko day waaw xamal na Macky Sall ak waa këram lu bariwul ni lée ne leen bu leen sax jéem naan da ngeen di jéem a tourner suñ bopp yi dañuy jéem a distraire professeur Moussa Diaw nee na Macky Sall ci boppam kon mënoon naa daw nag lii nga xam ne daal dëgg-dëgg du farata daal coow lii du farata Pape Mahawa Diouf ci tribune yéene kaay nee na mais ministre de l'intérieur la muy sàkku du dara lu dul ñu respecté loi bi kese Dakar Times ne dama ne parti politique yi nekk Sénégal yëpp ay hors la loi lañ laa wax dañuy violer loi bi maara day taali ci lu jëm nag ci wàllum kon financement wala xaalisu parti politique yi waaye financement russe 2009 2012 yaa ngi ni lée fonds taïwanais 2007 yaa ngi fi fonds qatari yaa ngi ni lée 2019 fonds chinois yi fonds saoudien yi dama ne la parti politique yi nga xam ne mës nañoo jiite réew mi yëpp mës nañoo am ay financement yu jógee kon ca bitim réew gee te xam nga lan moo ci gën a doy waar mooy amul benn parti politique bu Sénégal buy déposer bilan financier annuel at bu ne comme ni ko loi bi santaane laa la wax parti politique yëpp la ñuy yëngu nekkul dëgg ci wàllum illégalité waaye ministre de l'intérieur la neex moom mi leen du laaj dara yéene kaay mu daan mi ne waa kon kay Pastef kacat leen ca deful dara lu dul fi ay magam jaar la jaar muy APRO PDSO PSO Rewmi ak yeneen laa la wax boog sobli ne xaalisu Pastef ba de coow la jug na kaw de Ibrahima Sène bu PIT waaw nee na gis nga xaalis bi xela ca tey way Samba Abdoulaye Wilane bu parti socialiste mais est-ce que nekkul ne dañoo bëgg a seetal xaalis bi rek di ko daafantaloo fekk fu bon la jógee ca yàlla taxaw Sénégal day bu Khalifa Babacar Sall waaw la ñuy naqarlu mooy jéem a jëfandikoo loi bi instrumentaliser ko ngir tas à parti boo xam ni kon ci opposition bi la ne l'Observateur lii ñuy laamee day ne dañ ko fee indi rek ngir muy dëcc ak a dóor opposant yi nga xam ni kon ñoo jàkkaarloo nguur gi Antoine Diome daal xel day na ca moom de suspect la de ab suspect moo jiite de suspect de moo jiite Antoine Diome daal lañ koy tuumaal mooy ngànnaayu Macky Sall de yat wi Macky Sall yor di ko dóore daal Antoine Diome la parce que xoolal leen ma ginnaaw Karim Wade mi lee ak Khalifa Sall waaw Antoine Diome la ñuy laam-laamee daal mooy dañ ko fee indi ngir mu dëcc Ousmane Sonko laa la wax way Samba moo tax opposition bi yëpp day takku nañ ni naanaa dama ne takku nañ ni ngi gis ngir Antoine Diome mi lee daal di fii jógee kon ci bopp ministre intérieur enquête yéene kaa ne ëttu procureur ba mu jóge day moom Antoine waaw xarañ na fa de waaye nag ay ëttu politique bi li ci politique lees waxul la ñaga si la ci direct news waaw nee na parti politique yi dara la ñu respecté wul laa la wax ci wàllum financement yi lée waaw sur sa année gis nga fichier électoral bi lée juróom yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo ko war a natt day ak ñeent ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a audité waaw gars yi xam nañ leen de ak seeni CV te danañ leen présenté opposition bi tey ci lée ci talaata ji laa la wax ay Guinéen lañ ay Malien belge ak béninois laas négocier waa day contrat exploitation autoroute à péage bi lée ak booru Ndayane waaw président Macky Sall la ngay forcé day forcing lay def exclusive yéene kaay ne coowal dindi fil yi lée ci ñi ànd ak Macky Sall waaw Ismaïla Madior Fall ak député Seydou Diouf day ànd nañoo ak Macky waaye d'accorduñ ca de ña ngay saboté plan Macky Sall ba de boog soobi ne directeur ARTP day d'accordul ci li ko ñenn ñi di jiin ba tax na nag ma ngay menacé ne dana jug na ngir topp ñi nga xam ne ñoo yoreel xaalis ARTP ak nguur gi lée sa waajtaay baa ngi bëgg a yéex termine yéene kaay ne xoolal
xoolal ma Tiwaawoon Pël Jaxaay gee waaw lu ëpp junni ak juróomi téeméer ci ay njaboot day ñu ngi ci yaakaar gu tas mar di taali waaw exclusive yéene kaay na dëgg la foncier ba ca Tiwaawoon Pël gële nguuru Macky Sall gi day daal di lay tas yaakaaru lu tolloo junni ak juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn ci ay njaboot 1796 famille allahu akbar libération yéene kaay ne nguur geek banque islamique du Sénégal day ña nga ca scandale woo xam ni kay mar di taali 1963 le Cheikh Gueye mi lé gërëm banque ba nangu ko ci ab fausse procuration allahu akbar ba nuppi nag ñu daal di koy jaay vente aux enchères mu waay loolu garaaw na di laaste ni Macky Sall nag wax ci conférence de presse bi lé daa mel ni nit ñi bàyyi wuñ ci xel ni waaw lu garaaw a garaaw Macky Sall kay lii tax mu jël conc bi te ko ci ay dossier Macky Sall nee na am na ci ay doomu aadama yoo xam ne day bu ñu leen tegee loxo jàpp leen waaw loolee mën naa daal réew mi laa la wax waay Samba moo tax procureur day nga xam ne moo am sañ-sañ kon toppee léegi-léeg mu dem ba ci biir xam ne kii dañ koo war a jàpp mu dellu ginnaaw daw laaji ministre am boobee laaj président de la république waay Samba ana séparation des pouvoirs li jaaxal ñëpp Macky Sall ne xeet yooyee nag buñ ci dalee dañuy xool kaam nan lañ koy réglé waay Samba kumba am ndey kumba amul ndey Macky Sall lay wax de ne am na ñoo xam ne bu ñu leen jàppee réew mi mën naa tàkk yéene kaay gi ne procureur waaf ministre bi waaf dossier ba yegg ca Macky moo tax kay Macky am dossier yoo xam ne da cay teg conc leese ko yéene kaay ne comité de suivi ba de dialogue politique ba professeur Babacar Kanté professeur Alioune Sall ak Massine Ndiaye waaw kan mooy remplacer général Mamadou Niang ndem si yàlla ga yéene kaay Cheikh Omar Ndaw gi ne Thione Seck day nee na Youssou Ndour ngir yàlla bul topp ñi nga xam ne sama digganteeg yow yàqu rek lañ bëgg naaw naa la lool waaye nag li ma wax damay continuer di ko wax fii ak 50 ans maar day taali waaw Thione Seck ne xam nga lan laa wax Youssou Ndour a tax Ngoné Ndour mi la nekk PCA bu SODAV tey artistes yi lee waaye lu coow li bari ci artistes yooyee mbalax meen rappeurs yeeg fecckat yeeg waa SODAV ak soo nag Youssou ñoom ñëpp nañ xam ne ci pétrole bi lañ bokk waaw parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.